Maki. Wow, ñi ngi ci dé salangaré. Eh way. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mbokk sénégalais yi ma ngi len di nuyu. Kenn ku ci ne ci turam ak sante di len ñaanal yalla diko sakku ci yeen di len wax begg gi ma begg. Te defena ni sama begg moy beggu Sénégal yépp. Président tous les Sénégalais yi wacce na Sénégal. Demb la doon xaar. Defena ni xel yi dal na. Ma bëgg sama vidéo bi ngeen tassal mako mani dama praw ci président Macky Sall doon sama président demb la gëna prawati demb la gëna fier ci président Macky Sall bëgg bi ma bëgg demb musuma ko bëgg sama adina président wax nga lepp jëf nga lepp ca yaruga ca ngorga ca teyga ca wax gu dinga ca jox doomu adama yépp cër ci jox président yi fa jaar yépp cër ci wax li nga bëgg defal suñu doomi président Macky Sall adina bépp and nanok yaw ku li Macky Sall wax demb ak limu jëf ci réew ma ku mu neexul dëkk bo nekk bu fekkee ni dafa am ay neige jal ko ba mu kawe nga toog ci barki yonent bi Sall ngaari defar nga ñi and ak yow ak ñi andul ak yow yépp daanu nañu xanaa xam ngeen barki rasulilaay Youssou Ndour sama frère sama càmmeñ am proud for you man dama contane man bu ma gisee Sénégal di mu fowoot man sama xol day toj démb ba léegi xawma lu may def kor marem fay wàccee nga Sénégal liñ doon xaar ci yow dégg nañ ko liñ doon xaar gis nañ ko nañu la jox beneen sens ci kàttanu yàlla premier tour mbëkkatel ñu yeggali Sénégal lii lañu la yéene Sall ngaare te mérito nga ko Sénégal jox nañ la sunu xol yi dama bég Sall ngaare barki yonent bi yàlla nga gagné premier tour te mooy am ndax gis naa ko te gëm naa la te ku mel ni man gëm na la defar nga ñu gis respecte nga Sénégalais yi te li nga ñu yéene sunu doom yeeg sunu sëdi di ñëw Sall ngaari gis nanu ko dinanu la jox loxo yéggaleeg yow Sénégal mu fowoot ndax ñun looloo nu ñor di leen woowaat ci tuuru kura Maki bi muy def di commencé ci kàttanu yàlla le 15 décembre dinañu doxal fépp fu Sénégalais ne dinañ la fa fekk wax ak yow wax la ni Sénégal ñoo ko bokk te kenn ku ci nekk da ngaa war a gis sa bopp ah 2019 kenn ku ci ne war nga cee gis sa bopp 2019 te fa la ñu jëm dinañ leen fekk si Arizona Los Angeles Sacramento Santa Cruz Oakland San Diego dinañu ñëw waxtaan seeg yéen wax leen ni leen ñun ñëpp ñoo war a jàpp Sénégal mu fowoot président pare na tàllal na ñëpp loxo nañu ko teg sunuy loxo ci loxoom liggéey Sénégal xam ni sunu doom yi la ñuy liggéeyal ak sunu sët yi bu ëllëgee ñu màgg am lu ñu fekk ci réew mi mën a liggéey ñun boo gisee ñu génn sànneeku ci àll bi di taxawaalu li immigré yi di bañ ma di ko wax taxawaalu la boo génnee sa réew yaa ngi taxawaalu parce que fekku ñu woon ca réew ma lu ñu mën a toog pour liggéey ko Sall ngaari xarale mani ngeen dégloo ma xel lii président Macky Sall di def sunuy doom ñoo koy jëriñoo ëllëg ak sunuy sët nañ leen ko jox loxo dolli ko doole ñu liggéey réew ma xam ni ñoo ko bokk sa carte
moy sa dignité sa carte moy sa ngor sa carte moy sa wax rew ma ñoko bok yalla nak moy tan doomu adama tekko ci kanam suñu bëggé nak suñu rew ma dox baña melni yenen dekk afrique ñun ñëpp nañu dajalo sénégalais yewuna amna xel lenn rek moñu déssé fi bu fi sété rek sénégal ñu raw ci afrique yalla nañu yalla défal jam sama président dama proud ci mom dama fier ci président Macky Sall nek sama président Cor Marem Faye wacce nga sénégal demb nañ len nak liggey mu fo wot xamni ño bokku sénégal ken munu ko xar boko la du ben bop boko xana yeen xam ngeen opposition bi xana de ngeen fi de lañu toj fi de lañu wacce bolé ko liggey nak bolé ko liggéey li le président bi def ñi ngi lay ñaanal élection jam yalla wacce jam sénégal nga gagné ci premier tour mbeuk tel ñun ñep ñu liggéey wa li rek lay wax sama xol la toj nak dama ni woni fokk ma ñaw def ben bonus salut.